saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. a'uuzu billahi bi sirrin wa fi'lin min sharri iblisa qad waraka naqulu ba'da al-ibtida bil basmala walhamdi wassalati summa al-xawqala rabbi a'inil abda li yutimma al-qasd awnaka ya mu'in bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin bokk julli di bokk taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jotaay bi muy Serigne Mame Cheikh Ndiaye bi ñu ko tuddee tudd Serigne Alxaaji dana yóbbaale mboolem seeni rakk ak seeni doom ak njaboot gi ñu fekk si ak mboolem dëkk yi nga xam ne sëñ Aliou Diop tudd na ko léegi tañ teew fi bàyyi ko ci gox bi mu mel ne dëkk yooyu sax ñi mu tudd rek ñu teew fi ñu néew lañ ci ñi nga xam ne ñoo waroon a dajee fii tey xëy na ni mu ko waxee tolluwaayu jamono ak bis bi ñu génn barki démb xëy na mooy tënku ñu baree bari ba mënuñoo teew waaye kon ñi teew rek teewaaleel fii ñi si des ñëpp rek bu ko defee mu mel ne noo ngi siyaar itam bu baax te nuyu sunu magi taalibe bi ñu fekk suñu wayjur mu mel ne Baye Talla Diop ak Serigne Djili Diop ci di leen jaajëfal ci kaddu yi nga xam ne moo jiitu woon ci waxtaan wi ndax kaddu yi ñu doon yëkkati yenn kaddu yi rek la te mooy lu jëm ci liggéeyu Serigne Darou Assane bi ndax liggéey bi day liggéey bu yaatu boo xam ne mbooloom njabootu Serigne Darou Assane gépp ñooy ñi ko séq mu yaatu lool mel na ne li nga xam ne moo tënk liggéey bi te mooy jamaatu Ahibahi Cheikh Hassan xam ngeen ne biñ ko sosee ak léegi 1997 la woon ci jamono Serigne Mbacke Xawa radiyallahu anhu wa nafana bi ba tey ji ñu nekk 2024 yaakaar naa ne bu ma juumut ñaar ko at yeeg juróom-ñaar mat na ci ren kon liggéey la boo xam ne nii yàgg na dëkk bii nu teew itam mi Darou Ndiaye Ndiambour di Darou Salaam bokk ci dëkk yi nga xam ne biñ tàmbali liggéey bi ci ñi njëkk a sóobu ci dëkk bi lañ bokk ci kenoy kon jamaatu Ahibahi Cheikh Hassan ñu daan fi fekk Serigne Cheikh Ndiaye Ndiambour rahmatullahi alayhi wa radiya anhu ak ñam ko seqaloon ba fii nu toll sëñ Mame Cheikh mii fi nekk tey yàlla na suñu doon gën ko yàggal lool te kattanal ko taxawaayam xam nañ ne fa liggéey ba yaman boo foofa rek fa la tàmbalee te daa yokk kon yàlla na gën a yàgg ak mboole ñu ngi ko àndal mu mel na nag jotaayub tey bi dañ fee ñëw ngir am lu bari luñ leeral ci doxinu liggéeyu jamaatu Ahibahi Cheikh Hassan mi dayru sëñ Darou Assane bi kaddu yi jiitu léegi tàmbale ci Baye Talla ñoom ci sémb wu mag wi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ba mu toll fii nu am ndigal ci Cheikh Abdoul Khadir yàlla na fi yàgg te wér ngir nu àggale ko ba mu mel nañ ko bëggee loola daa bokk ci li nga xam ne xam ngeen ne sëñ Darou Assane sëñ Adama ngi koy junj léegi ci tomb bu am solo bi mu ñëw léegi ci moom ci fàttali 1924 la fi bàyyi ko woon ren jii di 2024 kon mi ngi ci téeméeri atam bi mu fi jógee ak léegi wuy ji boroomam loolu tubaab di tudde ab centenaire wala ñu wax zikra miawiya mooy nitu yàlla ko fi jaaroon nekk fi ñu tàmbali wàññi ay atam ba mu fi nekkee ba mu fi jógee ba nëga ni mu toll ci téeméeri at te mbiram di dox kooku la ñuy fàttaliku waaye bare ni ñu fi jaar yoo xam ne nii ba ñu fi jógee mat na junni at waaye kenn fàttaliku seen i tur sax fàtte nañ ko kon bu ñuy tudde ab centenaire mooy fàttaliku koo xam ne dafay jaaroon te jaare woon fi ni yàlla bëgg ba jóge fi boobaak léegi mat téeméeri at te mbiram gën a jëm kanam kooku nag ren jii day atum sëñ Darou Assane moo tax biñ ci tollee jamaatu Ahibahi Cheikh Hassan amoon xalaatub
fàttaliku bis maanaam téeméeri at yooyu téeméeri at yi sëñ Darou Assane ci bi mu fi jógee ak léegi fàttaliku ko ci ay taxawaay luñ ko war a jëmmalal taxawaay yu ñu war a taxawee ci liggéeyal ko ba waa jamono xam ne nituk yàlla kii kat jaaroon na fi ñu daan dégg histoire am donte riis na lool waaye bi mu wanee gannaaw itam téeméeri at yi njaboot gi mu fi bàyyi ñoom it mujjoon puso bi mu réer dañoo yëkkat maanaam jëme yëfi kanam ndax nitu yàlla ku nekk loolu lay sàkku mooy bu fi jógee rek mbiram di wéy mooy li sëñ Tuubaa di wax ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraati la dayka duxirat sama lépp lu ñëw rek la mujj a ñëw day daal di gàcceel la jiitu woon mooy li muy wax ne wa am si yun si nii bi yow mi yoo bi xat sama tey ju ne damay fàttaloo sama démb mooy na ma tolloon démb ci yàlla ci pas-pas ci taxawaay ci njàmbaar ci liggéey ci daraja ci maqaama su ma agsee tey ji damay fàtte lool ndax loolu tey da koy kawe mooy wa am si yun si nii bi yow mi yoo bi xat loolu nag daa mel ne daa feeñ ci mbirum sëñ Darou Assane xam ngeen ne 1924 mag ña ko fekke woon te tëdd ca barab ya tey ku leen yee woon ñu wan leen ne liggéeyu sëñ Darou Assane bi ngeen nekkal jamonoteeloon fii la toll nii maanaam dañuy jommi la ñuy def loolu mooy liggéeyu nitug yàlla moo tax loolu lañ tuddee maanaam ab centenaire ngir fàttaliku loolu nag bi ñu ko defee dañoo am ndigal ci kilifa yi ñu tànn ab commission boo xam ne ab comité lañ ko tuddee muy comité de pilotage boo xam ne ñoom ñoo séq liggéeyu centenaire boobu ñu cité ci ay points yu bëree bëri yoo xam ne moo tax na fukki point ak nangam waaye ñu gis ne yi ca gën a sensible gën caa jàmp mooy ñeenti points yi may bëgg a tudd moo ci gën a jàmp loola nag biñ ko waxee ñu gis ne sëñ Darou Assane lépp lu ko waay di defal la ca war a jiitu mooy ab jàngu ndax xam ngeen ne keroog ba mu bàyyi ko ca sëñ Tuubaa ca liggéey ba muy takk ak deram liggéey ba mu yewi ko yebal ko mu dellu si waan njara seer fi kër maamam tàmbali woote li ko sëñ Tuubaa defoon ci moom mu di ko def ci ñeneen lam njëkk a def mooy sañ ci daara sëñ Njaay Aram Samb doomam moom la joxoon daara ja sëñ Njaay Aram Samb moo doon jàng sëñ Darou Assane ca njara seer doomam moom la joxoon daara alxuraan ja samp ca wet gay daari tarbiya ku noppi ci alxuraan ji tabbi ci tarbiya gi mooy bu ñu defee ci yow xam-xam ba noppi tarbiya la bu noppee bu loola weesoo nag nga del si ci moom mu tarxiya la ndax ab sëriñ ñetti xaaj yooyu la sëriñ buy jàngale sëriñ buy tarbiya ak sëriñ buy yéege ci yàlla mu cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarxiya loolu noonu la nekkee woon kon lam njëkk a def mooy daara ñu gis na kon li jiitu ci li ñu war a def sëñ Darou Assane ci centenaire bi mooy daara jee ñu tàmbali woon te naaloon ko fee ca Touba nu fexe ba àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin daara ji àgg na fi mu toll nii tey bu sëñ bi joxoon ndigal mas naa daal di ubbi tàmbalee dalal ko nag ñu tàmbalee jàng te loola comité pilotage bi ñoo ko àndoon di ko def mu composé nag ñi ne ci Sénégal ak ñi nekk bitim réew ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew ci tënk noonu lañ tënkee comité pilotage boobu ñu gisoon ne bu loolu weesoo itam la ca tege mooy jàng luñ koy dooyee mooy xam yàlla soo xamee yàlla fañ koy jaamu fa ca gën a tedd mooy néegub yàlla ñu xam ne kon boobaa barab bii tey muy néegub yàlla bii mooy la ca topp mooy ñaareelu étape bi muy jàkkay Darou Ndiaye Njàmb ñi nga xam ne fii mooy dëkk bi mu njëkk a sanc gannaaw bi mu bàyyi ko ci sëñ Tuubaa te it fii la ko sëñ Tuubaa fekkoon fii defe naa bu ma jumul sëñ bi julli na fi juróom-ñaari waxtu yoo xam ne yor ba mu jullee fi jàkkee yor ba mu ñëwee fi julli fi tisbaar takkusaan timis gee fanaan julli suba julli waat tisbaar ba takkusaan mu gonte fi door a wéy kon juróom-ñaari waxtu yooyu mu def ko ci barab bi kon benn barab gënu koo tedd ñu ne kon mooy ñaareelu pàcc bi nga xam ne comité bi war na cee jubluwaat loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tànk yi nuy yëkkati beneen bi mooy lan centenaire sëñ maanaam journée culturelle bu sëñ Darou Assane journée culturelle bi ñu ko waxee mooy lan fàttalewaat sëñ Darou Assane jàngalewaat ko bu aajee bind ay téere des na ko bind bu aajee def ay conférence des na ko bind bu aajee def lu ne ngir nit ñi mën a gën a xamaat sëñ Darou Assane loolu muy bis boo xam ne dañ koy woote incha allahu taala ca Touba yaakaar naa bu mu jumut 13 octobre lañ ko jàpp bii di jëm incha allahu taala Dakar sax lañ ko jàppoon a def waaye gannaaw bi kilifa joxaat ndigal ci neen nañ ko defee Touba xëy na bëgg ak woyofal ci mbooloo mi kon le 13 octobre incha allahu taala yaakaar naa bu mu jum bu daat bi soppikuwul moom lañ ko jàpp ngir fas yéene ko def ca Touba boo xam ne itam mboolam sëñ Darou Assane fu ñu mën a nekk ci biir réew mi bitim réew ñëpp lañ ca woo ngir bis la boo xam ne nii mooy gën a xamlewaat sëñ Darou Assane beneen ba ca dolli ko mooy lan
fi jamono toll ci wàllu communication kenn ku ne xam na ne lépp loo bëgg mu jàll ci sa mbooloo da nga koy war a jaarale ci wàllu réseaux sociaux yi muy wàllu communication muy ubbi nañ site boo xam ne nii site Darou Ndiaye TV la tudd te sëñ Moussa gi mi nekk directeur général ba jiite ko ñu waxoon ne matériel yi ñu soxla mooy ñeenteelu tom bi nga xam ne incha allahu taala comité bi war naa fexe ba matériel lépp lu wàllu jëm ci wàllu matériel ñu soxla ko incha allahu taala dañ ko ca jàppale ngir li mu war a liggéey lépp mu liggéey ko foofu ñu profité ci ne site bi Darou Ndiaye gépp ñoo ko moom lépp lu aju sëñ Darou Assane fu ko waay soxla ak événement boo am soo contacté suñu soit gi mais nga xam ne moo ko yore incha allah taala foo mën a fekk nekk dana la fekk liggéey ba nga ci soxla mu defal la ko na nga ko bëggee jàll la ko ba na nga fa nga bëgg mu jàll fa incha allah taala loolu no nga koy bàyyiloo xel mbooloo mépp fu waaye dem na ko yóbbaale te xam ne mbooloo mi la fi nekkal ndax fi la jamono toll jamono moo toll foo xam ne faw nga jëfandikoo li jamono di indi borom xam-xam yi dañuy wax ne kun ibna waqti ko da ngay doon sa doomi jamono bu ko defee kon ngir nag leeral dëgg-dëgg nag luy suñuy tànk ci turu maanaam jamaatu Ahibahil Cheikh Hassane muy ci njiital sëñ Makumba Ndiaye sëñ wax na ko léegi maanaam moo jiite fédération jamaatu Ahibahil Cheikh fii ci Sénégal ak mboolem ñu ngi ko seqal incha allahu taala dañoo bëgg leeral ndax nit boo seqee mu ab liggéey da nga ko koy leeral ba mu tàbbi ci noppam mu xam ne liggéey bi agsi na nii la demee ndax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma radiyallahu anhu dafa daana wax ne di leen laaj nit ñi lu ñu man te di ko def fu ñu xam gannaaw nag laajoon nañ leen ngeen joxe luñ man tegoon ko ci seen loxo day leen leeral ne fii lañ ko def loolu mooy bokk na ci tomb bi nga xam ne ci tomb yi ñu war a njëkk a waxtaan ak yéen kon mel na ne màggal gii weesu mi at mii weesu kon 2024 bi nga xam ne tàmbale ñi janvier 2024 bi fi mu toll nii dugg nañ ko màggal gee jàll la nga xam ne moom lañ doon dajale ci mboolem dawaayir yi aju ci jamaatu Ahibahil Cheikh Hassane muy fii ci Sénégal ak bitim réew ñu xam bitim réew nag Afrique day tabbi Amérique day tabbi Europe day tabbi maanaam diaspora bi loola la fa dajale lépp ci xaalis incha allahu taala ak nam fa ñëwee loolu bokk na ci nga xam ne fas nañ koo yéene leeral bu dee ci li aju ci Touba mooy section Touba muy biir Touba ci boppam rek la fa aju lañ fa dajale lépp ci at mu ren mi toll na ci juróomi million 5 millions moom la waa Touba dajale ci njiital sëñ Xaadim Ndiaye mi xam ne moo jiite woon moo doon président Touba indi ko Kafentine sëñ Modou Sey moom it indi na fii 100 000 francs Dakar ci njiital Baye Gora Ndiaye indi nañ fi 1 million 100 000 Taïf ci njiital sëñ Naar Seck indi nañ fi 500 000 muy section Taïf ab section la moo diggante Irada ak Bayla ak yu mel noonu mooy Daaru Bayda indi nañ fi 500 000 Ngumba ci njiital Bouba Fall indi nañ fi 200 000 Ndar Sall Ndiogu Ndiaye indi fi 29 500 waa diaspora bi bu ma war a tuddee diaspora nag muy tàmbale muy Italie France ak Angleterre ñooñu lañ tuddee waa diaspora bi Amérique bokku ci ndax beneen mooy Amérique beneen versement la ñoom itam indi nañ fi ci njiital Baye Talla Diop 5 millions Xel Ndiaye ci njiital Ngañ Ndiaye indi fi 70 000 Njare Dakar Mor Ndiaye indi fi 70 000 Darou Rahman Serigne Moussa Ndiaye indi fi 250 000 Théourou Gueye Serigne Cheikh Gueye indi fi 100 000 Mbour Serigne Mbacke Gueye indi fi 300 000 Ngaar Gueye Serigne Moudou Mbacke Gueye indi fi 150 000 Mbacke Bawol El Hadji Daouda Mbeng indi na fi 35 000 Thiarène Ndiaye El Hadji Ndiaye indi fi 47 000 Afrique du Sud Mbaye Mbodj indi fi 125 000 Kër Makhtar Serigne Cheikh Gueye indi fi 70 000 Thiarène Zamsam ca Dakar Serigne Yamar Diop indi fi 120 000 Jokkul Ndiaye Samba Ba indi fi 10 000 Jawar Sarr Samba Kebe indi na fi 70 000 Jawar Bey suñ parti bee indi fi 60 000 Ngeñaax Fall Abdoulaye Sall indi fi 22 000 Kanté yéen Mbay Jon indi fi 60 000 Touba Ndiaye Fallu Ndaw indi fi 100 000 Darou Salaam Diop muy Darou Diop Diaga suñ Mbay Diop indi fi 400 000 Njarawaqe As Ndiaye indi fi 100 000 Mauritanie suñ Mbacke Ndiaye indi fi 400 000 Amérique Cheikh Mbacke Ndiaye indi fi 614 000 Diadiorde Moustapha Ndiaye indi fi 40 000 Tamba Moudou Fatma indi fi 50 000 Thiès Mbaye Ndiaye indi fi 23 000 Tawfekh Mbeng Balla Mbeng indi fi 55 000 Diadji Ndiaye Modou Ndiaye indi fi 50 000 Njare Lugare Baye Ibra Koti indi fi 50 000 Ndiobène Mayamar Mor Diop indi fi 40 000 Cekken Seck Abdoulaye Seck indi fi 50 000 Darou Naim Serigne Moustapha Ndiaye indi fi 25 000 Yaboutil Diop Bamba Diop indi fi 65 000 Louga Lo Mbaye Diène indi fi 50 000 Calaga Ñaan Mbaye Silla indi fi 30 000 Kër Sa Kokki Serigne Aliou Diop indi fi 150 000
Sine Dieng ñoom it indi na fi 51 500 Bël Gueye indi na fi sëñ Xaadim Gueye indi na fi 200 000 Cubbeen Samba Cubbu indi na fi 21 500 Daaru Ndiaye Njàmbur Serigne Djili Ndiaye indi na fi 70 000 Njara Ballangeer indi nañ fi 15 000 francs bu dee seex yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Darou Assane yi ndax ñooñu itam tàbbi nañ ci loole ma doon wax waaye ñoom seen bopp itam xam ngeen ne ren dañoo am bis bu ñu leen jagleeloon ñu daan ci ñëw bañ ci ñëwee itam indi nañ seen i addiya mu bokk ci liggéey bi muy ku mel ne waa kër maam du Marema indi nañ fi 250 000 waa kër maam Masamba Kane indi nañ fi 200 000 waa kër maam Ibrahima Ngone indi nañ fi 50 000 waa kër maam Mbaye Wajur indi nañ fi 150 000 waa kër maam Ibrahima Mbeng indi nañ fi 22 000 Cheikh Bara Ndiaye menn itam indi na fi 1 million loolu mooy li nga xam ne moo fi ñëw ci wàllu liggéey bi ren ci wàllu xaalis loolu nag cib total cib tënk rek ngir ñu mën koo jàpp Europe waxoon nañ ko le Baye Talla Diop 5 millions la fi indi Amérique Cheikh Mbacke Ndiaye indi fi 614 000 Afrique yëpp bu ñu ko boolee muy diggante Mauritanie ak Afrique du Sud ak yooyu bu ñu waxee Afrique rek xanaa Sénégal moo ci bokkul indi nañ fi 725 000 Sénégal ci boppam liñ fi indi mi ngi toll ci 11 millions 496 500 Sénégal 11 millions 496 500 lañ fi indi kon day mel ne booy xool Sénégal la li ñu fi indi mat naa ñaar te mboolem li fi ñëw ñu indi loolu ab soññi la loolu tax ñu di ko wax li fi daje lépp kon ci wàllu ab total toll na ci 17 millions 835 500 17 millions 835 500 loolu la jamaatu Ahibahil Cheikh Alassane liggéey ren ci wàllu daayira bi leen la ci dolli ko mooy loolu dañ koo financé ci wàllu financement yi xëy na mel na ne réunion bi ñu woowoon dëkk bu ci nekk yaakaar naa ci ña teewoon ku ne joxoon nañ la rapport bu mel ne bii ma yor nga xam ne détail yëpp ma nga ca dërëmu xorom sax ma nga ca biir ndax loolu ñu waxoon léegi rek dee leen laaj nit ñi lu ñu mën te di ko def fu ñu xam loolu mooy lii xanaa joxoon nañ ko ñëpp xëy na kon du ma tudd ay détails fii waaye ku bëgg détail boo dee dëkk boo nekk rek boo laajee jëwriñ ñi mën na laa jox kii nga xoolal ko sa bopp wala xëy na kon ay total lay tudd financement yi nag dafa séddale ko ci ay commission yi yoroon liggéey bi commission culture mi ñu wàllu jàng ak jàngale liñ financé lépp ci màggal gi ca la ci aju toll na ci 406 500 ku soxla détails yi boo demee ci noonu ma ko waxee incha allahu taala da nga ko am. commission communication muy li jëm ci wàllu communication presse ak communication liñ financé lépp toll na ci 1 684 000 1 684 000 moom it détaillé soo ko soxloo boo demee ci rapport bi incha allah taala da nga ko ci fekk. bu dee commission sociale ñoom liñ financé ci màggal yëpp toll na ci 1 176 000 francs mooy it boo demee ci détails yi incha allah taala dana la leer. lu jëm ci wàllu commission organisation nga xam ne ñoom daanaka li ëpp ci màggal gi ñoom ñoo ko financé ñoom sax ay détails par ay xaaj la lu jëm ci wàllu xéewal yi liñ ci financé lépp toll na ci 646 500 loolu benn rapport la benn ñaareel bi mooy ba tey ci commission organisation ci wàllu matériel muy matériel yi nga xam ne dañ ko doon loué ngir bés bi lu ci aju lépp mi ngi toll ci liñ ci loué lépp toll na ci 1 464 250 francs tey ci commission organisation ci wàllu maanaam rapport xéewal yi itam muy li diggu ci aju ci ndugg meeg añ yaag la ci aju lépp bi total yi mi ngi toll ci 6 597 980 francs 6 597 980 ba tey ci wàllu financement xéewal ci ba tey ci commission organisation 41 000 moom it ab total la boo xam ne itam lu jëm ci wàllu financement détails yi ni ma ko waxee léegi boo demee ci rapport bi lu ci nekk dana la leer nu mu demee. bu ko defee nga xam ne kon ci leeral lool rek maanaam mooy li fi daje ak niñ ko financé nga xam ne kon bu ma ko doon tënk ziar général bi nga xam ne naka jëkk at mu ne dañ koy amal te di ko séq ak bokki tukkikat yi ci kanam Sëñ Abdou Khadir jamaat Ahibahil Cheikh muy fédération bu Sénégal joxe na ci 250 000 commission culture 406 500 communication 1 684 000 social 1 176 000 organisation 14 149 550
total financement bi lépp financement général bi boo ko doon xool total bi lépp mi ngi toll ci 18 416 050 francs 18 416 050 francs mooy li ñu financé ci li aju ci màggal gi lépp ren. la ci dolli ko mooy xam ngeen ne liggéey bi ren incha allahu taala dañoo am beneen taxawaay bu ñu ci bëgg a taxawaat te mooy fexe ba yokkaat cellules yi moo tax ren jii fii ci Darou Salaam muy Darou Ndiaye Njàmbur nu bëggoon incha allahu taala dëkk yi ko wër te sëñ Aliou doon na ko tudd léegi fii doon seenu siège social maanaam ñu di fi daje mooy doon mu doon section bi xam ne ñoom ay sous section lay doon yoo xam ne dañuy aju ci liggéey bi. carte de membre yi mooy carte yi nga xam ne mbooloo mi ki ciy bokk mooy ki jënd aw carte wax na ne sëñ Cheikh Mbacke daana wax ne mbooloo boo ca bokkee la ñuy laaj nga di ko joxe bu ñuy liggéey lu ngay liggéey lu ñuy def la nga bokk ca ña koy def te jënd goo carte de membre da ngay dimbali mbooloo waaye bokk goo ci mbooloo mi kon nag liy tax a bokk ci mbooloo mooy ak carte de membre jaayante ko sëñ Darou Assane membre bu ne war a am aw carte door a tàmbali sa cotisation nga xam ne sax léeg-léeg sax ci biir daayira bi dañ ci doxee système boo xam ne nii ki jëndagul aw carte te tàmbalee teg lam jot a teg ci lañ koy jëndal aw carte la ca des ñu dugal ko ci ab tegam loolu it système la boo xam ne nii ñi yore wàllu googu wàllu liggéey bi ci daayira yi war nañoo bàyyi loolu xel bu baax a baax ndax carte membre mooy boole nit ki ci mbooloo mi lu mënta ñàkk ñu bari na dañ koy desal gannaaw di ko xebantal di ko woyofal waaye mooy tax nga bokk ci mbooloo mi loolu kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon carte yi ñëw na incha allah taala fi nañ koy bàyyi dañ leen leeral ni nga xam ne noonu lañ bëgg ñu ko administré ko ci wàllu administration ni muy doxee ndax carte bi day laaj ay filiation yu bari yoo xam ne nii dañ koy soxla ci registre bi nga xam ne ci la ñu mën a tënk mbooloom sëñ Darou Assane xam ne li aju ci jamaat abi Cheikh Assane ci mbooloo nii la toll nga xam ne kon boobaa carte de membre bi day am numéro matricule muy numéro carte membre bi jënd carte bi am turam am santam am at mi mu gane jamono muy date de naissance am adresse am mooy fi mu dëkk ba noppi am wàllu profession muy wàllu liggéeyam lan lay liggéeyee ñoo ngi doon junj sànq ci saa suñ soxlaa ab liggéey buñ soxlaa am maçon dañuy daal di dellu ca registre ba xam ne diw ak diw am maçon lañ diw ak diw ay ministre lañ diw ak diw ay métallique lañ buñ soxla ñoo la ñuy sélectionné ndax kat mbooloo mi boo leen dee woo ñuy la ñuy koccaatu di ko ci seenum liggéey loo leen laaj ca lañ koy for di ko ci defee laaj na nag saa soo amee liggéey bu mbooloo mi liggéeylu ka ko man ca biir mbooloo mi nga jëli ko mu daan ci aw ñaxam man caa tedd loolu lañ jubli ci wàllu googu kon day faaw mu am li muy liggéeyee am itam groupe sanguin ndax fi la jamono maanaam wàllu groupe sanguin mooy ban groupe la bokk ci wàllu deretam ndax xam ngeen ne léeg-léeg nga dégg ñu ne diw ci hôpital sangam dafa soxla deret maanaam groupe sanguin O la wala A la wala nangam la dañuy seeti ku am loola ndax nit ñi li ñuy bari seen ñii dañoo bokk deret ñii bokk deret ñii bokk kon bu waa loolu daayira bi day toll ci wàllu social loolu wàllu social la dimbalante dañuy daal di xam ne diw sangam kat dafa soxla deret sangam groupe nangam ñu dellu ci registre ba xam ne diw ak diw am nañ ko ñoom lañu kontaan ñu dem ci hôpital ba duñ seeti keneen ñoom ñu may kooko deret ngir sowee ko loolu kon lu mat a bàyyi xel moo tax day bokk ci li ñuy bind ci carte yi am section itam mooy kii jënd aw carte te bokk fii ci Njàmbur day bokk section Darou Ndiaye Njàmbur sous section Darou maanaam Yabutel Diop noonu lay demee dana dem sous section amit numéro téléphone nga xam ne suñ ko soxlaa mën koo contacter loolu kon mooy li nga xam ne registre la wala liste boo xam ne nii kii jaay carte bi fii faaw loolu da koy remplir fii ci source bi wala leneen la ci dolli ko mooy ni ma ko waxoon léegi muy section yi ñu bëgg a taxawal section buñ ko waxee leeraloon naa ko léegi mooy mbooloo mi dañuy aju ci moom dëkk yi nga xam ne ñoo ko jege ngir yombal leen nit ñi liggéey bi ba bépp liggéey boo xam ne tey dañ ko soxla woon tey ci misaal jàkka ji tey muy jumaa ji tey ñu war a liggéey su fekkee ne consulté nañ section Darou Ndiaye Njàmbur bii xam na kat liñ soxla ci maçon nangam la am na fi liñ soxla ci ay menuisier métallique am na fi liñ soxla ci ay menuisier bois am na fi liñ soxla ci nangam ak nangam ay plomberie am na fi ci section Darou Ndiaye Njàmbur jëlu ñuy woo waa Touba ji ñuy woo fenn ñi ne fii ñoom la ñuy woo ñoom ñoo koy liggéey loolu bokk na ci li nga xam ne ab section da koy jariñ maanaam bépp liggéey boo xam ne daa jóge ca kaw ca fédération ba day wàcc ci section bi wàcc ci sous section bi ba keroog mi àgg ci membre bi
noonu lay demee liggéey bi noonu lay tegaloo xanaa kenn ku ne boobaa suñ ko séddalee la ciy sa wàll da nga koy daal di xam doo ca xaar kenn da nga koy daal di fas yéene taxawal kon loolu bokk na ci nga xam ne ab section dana ko jëriñ bu dee ci wàllu cotisation itam boo xam ne dañoo joxe aw sas masalan ci liggéey sàngam ndax xam ngeen ne liggéey bii ñu sumb muy ñeenti point yooyu mu tuddoon léegi muy daara ja ak jumaa ji ak centenaire Sëñ Darou Assane bi muy journée culturelle bi ak matériel Darou Ndiaye TV bi xam ngeen ne ci gannaaw woote woon nañ fi ab journée jaayante boo xam ne nii ca Touba tàmbale woon nañ ko liggéeyoon ay carte de membre ni nga xam ne waa Europe ñi ngi ko doon def ba fi mu toll ñoom it jaajuwaat nañ ca wàllu googu moo waral seen tànki tey yi tey loolu tey Sénégal ci boppam am na doxin woo xam ne nii su ko bëggee dox te mu bëgg a jàpp ne ci moom bu tobbee aw sas fédération bi tobbee aw sas fédération Sénégal da koy wàccee ci suuf ci section yi section sangam Darou Ndiaye Ndiambour nangam lañ leen sas ci liggéeyu jumaa ji xanaa loolu mooy seenu liggéey léegi section bi nag moom Darou Ndiaye Ndiambour mooy xam ne cellules yi aju ci man ñoom itam sas wii kat nangam moo ci seen wàll cellule booba xam ne membre yi ma am membre bu ne nangam ñi moo ci wàll bu defee su ko cellule ba dajalee indil ko section bi indi ci fédération bi loolu ñu bàyyi ko xel bu baax loolu mooy liggéey bi nga xam ne incha allahu taala suñ ko doxalee noonu lépp luñ sumb dana mën a àgg ci nam gën a gaawee tey dana yomb ci ñëpp yi ñëpp daañu xam liggéey bi ni muy doxee ndax liggéey bi ñun ñëpp ñoo ci war a maase yem ci ni muy doxee ak nan la ñuy def ba liggéey bi jëm kanam kenn ku ne am na ci xalaat kenn ku ne membre bu ne ak foo mën a nekk am nga ci xalaat ci liggéey bi moo na doxee noonu. ci centenaire Sëñ Darou Assane muy màggal gi organisé woon nañu bis boo xam ne nii dañ doon bindal Sëñ Darou Assane ab kaamil ci benn bis organisé woon nañu ca Touba yaakaar naa ne jotoon naa agsi bi muy liggéey bu am solo boo xam ne it yaakaar naa ne li tax ñu def ko it mooy kenn ku ne xam ne ne diggante Sëñ Darou Assane ak alxuraan Sëñ Darou Assane ak alxuraan yaakaar naa nettali boobu ñuy faral di nettali fii ci barab bii nu nekk la woon keroog ba sëñ bi waxee xamal woon Sëñ Darou Assane ne ko bala ngaa génn jamono lu njanaaw di sab da nga ko xam keroog ba xam-xam boobee di agsi ci moom jàpp nañ ne ci barab bii la woon ak takkusaan mu yorub kaamilam di jàng ñaari njanaaw sab nii li ñu tudde fetax mareema ñu ne ci àll bi xam nañ ko mii sab ma ca des tontu Sëñ Darou yéemu ci boromam ne cey sama waaja day muy Sëñ Tuubaa lay wax lu ma mosaan wax teg naa ci bët neewoon na ma Mor Assane bala ngaa génn jamono lu njanaaw di sab da nga ko xam ndax xam ngeen ne lépp day wax lépp day sàbbal yàlla loo gis ba ci micro bi may wax ma yor day sàbbal suñu borom loolu alxuraan moo na ko wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi la ca settee mooy walakin la tafqahuna tasbihahum mooy am na ci ñoo xam ne mënuñu koo dégg amuñu daraja dégg loolu Sëñ Tuubaa na waxoon Sëñ Darou ne ko da nga am daraja jooja keroog ba loolu di ñëw ci moom fii ci barab bi la woon takkusaan googu ba ñaari fatax ya sawe ma ca des tontu daane sama waajare lu mu ma sa wax teg naa ci bët neewoon na Mor Assane bala ngaa génn jamono lu ñu naaw di sab da nga ko xam daan ne fetax mii de nee na morom ji fu ñuy fanaan tey mu ne ko xanaa garab gee Sëñ Darou Assane di jàng alxuraan nee na ba kaddam daano fa lañ naaw jawale keroog fa lañ fanaan kon diggante Sëñ Darou Assane ak alxuraan kenn ku ne xam na ne diggante bu ratax la moom la sëñ bi joxoon ndigalit guddi gu ne mën naa fi la kaamilu alxuraan téeméeri rakka kaamil bi guddi gu ne ba nim fi bàyyi ko kon kenn ku ne xam ne ne diggante mu alxuraan te sëñ Basiir moo ko seedal boppam ne laa yafturan alxuraan foo ko fekk ma ngay jàng alxuraan musta dogum te alxuraan waxtu mu nekk ma ngay jàng alxuraan loola nag ñu gis ne gannaaw noonu la mel ci alxuraan te Sëñ Tuubaa mi mu yaakaar itam noonu la demee ci alxuraan ndax xam ngeen ne sëriñ bi ci boppam Sëñ Tuubaa moom lañ mas a xam ci histoire l'islam ku mas a dajale aw nitam ci benn bis ñu bindal ko ab kaamil dajale leen ci weer genn bis mu génn fekk mag ñi ci njaareem mu génn ci kees gi yor sëqub këyit na xam ngeen lii lu mu doon ñu ne ko këyit mu ne ndax xam ngeen lu mu ci jublu ñu ne ko suñ ko sañoon a laaj mu ne leen weer wi tey la ñaata mu ne leen weer wi tey la ñaar fukki ak juróom-ñaar nekk ko juróom-ñaar ñetti fan a ci des mu ne leen këyit gii ma leen jox bëgg ma mukk ngeen na ma weer waa nga ne te néew leen ma kaamil baa ngi nii mooy ngeen ma ko bindal mag ñi séddoo kayit ga la gën a yéeme mooy tooguñu benn barab di ko bind waaye kenn ku ne rek kayit la nga jot am ci kayit gi da ngaa dellu ci sa kër wut sa daa tàmbalee bind tàmbalee barab sàngam kee tàmbalee barab sàngam te la ci gën a yéeme mooy bañ dellu si ba dëppale kayit gi day mel ne benn loxo ko bind maanaam amul benn espace boo xam ne dafa des bu weex boo xam ne ni mën na fa bind benn baat loola Sëñ Tuubaa ko mas a def mu ne ndax lii xam ngeen ko mas a def jamono mu ne déedéet ñu ne ko déedéet kon moo ko mas a def
mu fàggul leen ci la mu ñu fàggul loola nag moo nu inspiré moo ci ne am xalaatu ci ne sëñ Darou Assane gannaaw mooy noonu la mel ci alxuraan ak njabootam nag te mate nañ ko mën nañ ko nañ dajee ci benn bis bindal ko ab kaamil mooy li ñu doon def ren ji beneen bi mooy bis bii sëñ Mountakha doon woote barki démb muy journée xasida bi moom it organisé nañ ko ci Darou Ndiaye organisé woo xam ne ni ko sëñ Mountakha waxee woon ndax daa waxoon ne nañ xëy sikkar ba mu naaj ñu jàng kaamil jàng xasida noonu lañ ko defee ci pencum sëñ Darou Assane mii ci Darou Ndiaye loole it lañ ca financé mën na ci def naa 2,50,000 bu mu jumul te loole it nit ñee ko joxe ci seen coobare yi bopp du loo xam ne dañ ko jële ci keesu dayri wala dara loolu la ñu jubloo wax nag mooy am na ay taxawaay yu am solo yoo xam ne nii nit ñaa ngi koy def di ko participer di ko defal sëñ Darou Assane kenn ku ne war naa bàyyi xel loolu ñu tuddoon lépp muy lim ci rapport bi mu doon lim léegi ba ci lii ma mujj wax kenn ku ne xam nga sa bopp bu ci sëb dërëm demee xam nga bu ci sëb dërëm demul xam nga kon kenn ku nekk xam ne maanaam 2023 moom liggéeyam jeex na laf nañ gaal googu ub nañ ko ku ci defuroon sa mbubb ub nañ ko ubbi waat nañ geneen gaal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk julli ñu ngi leen siyaare di rafetlu jotaay bi ni mu demee ak coono yi tamit ñu ngi leen ko jégalu yéen waa jamaatu ay baay Cheikh Assane ñu njiital sëñ Moundiaye Assane kàddu gi fi jàll leer na mat na sëkk xanaa li ci dolli ko rek mooy section bi nga xam si ne moom la wax ne moom lañu tijji fii daayira yi nga xam si ne ñu aju ci tund wi te aju ci njaboot sëñ Darou Assane Ndiaye ñuy wàcc si fii mooy Kër Sakoki ak Yabitul Diop ak Sine Dieng ak Ngiyeen ak Njarewaq ak Jabar Sarr ak Jabar Bey ak Calaaga Ñaan ak Jokkul Dieng ak Gët ki Jaw Jajji Ndiaye Céere Ndiaye ak Day Samb dëkk yi daal la wax na ñoo bokk ci section Darou Ndiaye Njàmbur tijji nañ ko ab groupe bi tijji nañ ko xëy na mbooloo mi ñëpp duggaguñ ci waaye am nañ numéro yu ñu jot a dugal waaye bu li jàllee daan fexe ba contacter leen ñu ñëpp ku ci nekk dëkk bu ci ne ñeneen représenté ñu dugal leen ci section bi. am na yenn dëkk yoo am seen tamit njaw suñu Darou Assane bokk te man xalaat naa ne daayira bi àggu fa muy Kër Matar ak Ngunjure Diop ak Mbijeen ak Sanci Jajji ak Ngañax Jeng sëñ Modou xanaa dëkk yooyu amul daayira waaw dëkk yooyu waaw Kër Matar bi fii la ne waaw yaakaar naa ñu amagul daayira léegi nag ñooñu nag dañuy fexe tamit ba contacter ak ñoom sampal leen ab daayira bu ko defee ñu bokk si ñu wàcc si ci section Darou Ndiaye Njàmbur bi lépp loo xam si ñu ngi koy tënk di ko waxtaan ñu ko waxtaanee fii ci Darou Ndiaye bu dee lu ñu war a waxtaan ñu waxtaanee ko bu dee lu ñu war a laaj ko jottali ko mbooloo mi ñëpp kenn ku ne dégg ko li nga ci war a jëf nga jëf ko ci noonu rek lañ ko bëggee woon. xanaa ñu ngi jéglu bu baax a baax ci kàddu yi nag ndax kàddu moom bu la bettee ni nga bëgg a waxee doo ko mane waaye dafa na liggéey bu baax li nga xam si tamit leeral na ko moom ci doxinu jamaat ay baay Cheikh Assane wax dëgg yàlla leer nañ ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax di ñaan su ma doon nangu ñu lépp loo xam si ñu ngi ko ci jëf ci barkeb sëñ Darou Assane Ndiaye ñu ngi jéglu bu baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Mamadou Ndiaye Assane ci kàddu yi am solo yooyu macha allah di sant itam bu baax a baax seen jiili moom itam doon wax ci tuuru section bu Darou Ndiaye Njàmbur yaakaar naa kàddu yi mat na matale na yàlla nañu suñu borom defal déggu ànd ak topp kon ñu ngi sant mbooloo mi bu baax te di gërëm ñëpp rek ci taxawaay bi comme ni ñu ko waxee woon rek yaakaar naa mel na ne li ñu doon séntu ci jotaay bi daal am nañ ci lu kawe njort maam ci dal geeg teewlu geeg déglu gi kon yàlla nañu suñu borom defal ngërëm lu sax ba faaw kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yaakaar naa loolu moo nekkoon kàddu yi lépp lu ci jub rek nañu ko sant yàlla lu ci dëngit ñu jégal ñu ko di taxawlu foofu rek di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye